alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaat mbégte dellu siwaat ak yéen jàkkaarloog yéen ci seen site bi di Jazboul TV. tey nag ñu fas yéene continuer ak yéen darsu bañ tàmbale woon ak yéen muy darsu Akhdari muy téere bu bari solo boo xam ne dañ leen ko waxee woon ca njëlbeen ga. keroog nag suñ darsu ñu ngi yemoon ca fardaayni yi ka akaami salaati wa taharati wa siyaami. doon nañ leen jàngal ngëm yàlla ni mu jafee jaam bi daal bu ko yàlla bindee ba togg ko jëf war na ci moom nag mu am ngëm gu dëgër. war naa gëm ne yàlla moom rekk mooy ki xam, waaye ca jiitum nga waaye ca xoomalam nga moom yàlla ak ca desam nga moom rekk mooy ki bind mbindeef yi, yow ab mbindeef nga. war ngaa gëmit ne yàlla kenn la ci meloog jëf. war ngaay gëmit tamit ne yàlla ku am na mel la, moom rekk mooy ki am na mel. moom rekk am kàttan, moom rekk am xam-xam. yàlla rekk mooy kuy dund, yàlla rekk man wax, moom rekk kay gis. gannaaw yile ba nga ko gëmee ba pare nga yegg rek xam ne daal qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana. mu mel ni tey nag ñu ngi commencé ci wayajibu alayhi ba tey. mu ne wayajibu dana war nag alayhi ci mukallaf bi an yuhaafisa. gannaaw ba ma leen waxee mukallaf mooy kan ci góor ak ci jigéen. mu ne wayajibu nag dana war alayhi ci mukallaf boobu an yuhaafisa mu wattu nag ala huduudillaahi ci daytal yàlla yi. huduudillaahi mën nañ ko tekkee jaam bi daal lépp loo xam ne yàlla daganal na ko ci moom, am na loo xam ne baare na ko mooy baaraas bi dox ci laneen li nga xam ne moom la ko tere. may wax ne loolu buñ ko nangoo ci diggante réew yi rek, réewum jàmbur sañoo faa dugg lu mooy sarta yañ lay laaj danga koo matal, rawatina yàlla mi nga xam ne mooy ki bind mbooleem jaam ñi ñëpp. mu ne nag na nga wattu nag ala huduudillaahi ci daytal yàlla yi. li nga xam ne yàlla araamal na ko ci yow, tere la ko, loolu daal na nga ko sàmmwanteet ba mat sëkk. wa yaqifa na nga taxaw inda amri yi ci ay ndigalam moom yàlla, loolu rekk moo lay defal jàmm. wa nax yi ak yim tere moom yàlla. su ko defee nag waye tuuba na nga tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhaanahu, tudd na sellam gi moom yàlla qabla an yasqata, njëkk balaa sànjam yàlla di dal ci sa kaw alay ci moom. su ko defee nag mu lay wax ne jaam bi lu mën a def ci kaw suuf am na bunt bu ubbeeku ci moom pour yàlla man ko dimbalee, man ko jéggal. bunt boobu mooy buntab tuub. tuub nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ataibun mina zanbi kaman la zanba la. tuub daal koo xam ne def na bàkkaar tuub ko moog ñi nga xam ne defuñu bàkkaar yooyu ñoo em àtte. tuub boobu nag dafa am ay sarta. am na ñoo xam ne yaxal nañ ne soo tooñee sa borom ñeent la, soo tooñee it sa morom ñeent la, waaye borom téere bi ñett la saxal. ñett sarta yi tuub yi nag moom la lay jàngal. tuub daal mu ne sarta ye mooy waye tuuba na nga tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhaanahu, tudd na sellam qabla an yasqata, njëkk balaa sànjam yàlla di dal ci sa kawaale ci moom. léegi nag sarta yi moom la lay jàngal. mu ne wa suruutu tawbati, sartaay tuub daal ana damm mooy na nga réccu alaama faata la paase. kii tuub daal dafa fekk na defoon na dara, loola mu def neexut yàlla xam na ko, léegi nag ma ngi ca bëgg a génn. loola ngay tuub nag la nga xam ne paase na, wan niyatu na nga éene ne allah yahuda dootuma dellu ilaa sanbin ci def bàkkaar bi nga xam ne paase na wala yi nga xam ne paase na. ñu ne la keñ nga ne bi ma fii ma baqiya min umar yi, li des ci sama dund yëpp fas yéene naa ko génn ci bàkkaar yooyu, dootuma ca dellu mukk fekk maa ngi dund. loolu nag lu jafe la, pas-pas dëgg moo koy maye, waaye rek da ngay gis ne nit ki su amee njëlbeen ak ngëm gu mat sëkk
njuum tegum def rek bu ko tuubee yàlla mën na koo dimbale ba dootu ca dellu. wa an yatruka na nga bàyyi almahsiyata mooy yàlla fii saatiha ca saasa, fii saatiha ci teel mooy ci léegi na nga ko bàyyi. in kaana bu dee nekkoon nga mutalabbisan di aji làmboo bihaa ci mooy yàlla. su ko defee nag loolu yëpp ñu bàyyi ci xel. kon nag insha allahu rabbi sunu darsu foofu lañ koy emale. mu mel ni borom téere bi jàngal nañu li nga xam ne mooy tuub ak sarta ya nga xam ne moom moo ca nekk wax naa ko léegi. insha allahu rabbi bu ngeen ñu toppee ci seen site bii di Jazboul TV bu soobee yàlla dañ leen ko indil benn par benn ku ci am laaj mun nga ko def ci commentaire yi danañ ci indi ay tontu. insha allahu rabbi ñu ngi ñaan borom bi defal leen jàmm defal ñu ko, def ci réew mi jàmm dolli ñu tawféex, ñaanal kilifa diine yéeg yu aada yëpp borom bi boole ñu sàmm defal ñu jàmm, may ñu pas-pas bu wér, may ñu tamit sutura goo xam ne bu ñuy dajeek moom ëllëg danañu mën a yërëm ca yërmandeem gu yaatu ga. yàlla mën na ko, yàlla ñu ko yàlla defal. ñu ngi jërëjëfal ñëpp. wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.